Hello everyone, how are you? Everything is fine. Welcome back to our English courses named Speak English into 180 seconds. Last time we talked about how to write days and months in English. Today our lesson will deal with how to write dates in English. Salaamaaleykum dal leen ak jàmm suñu jàngal anglais bu ñu tuddee làkk anglais ci ay simili yu néew keroog ñu ngi doon jàngale li nga xam ne moom mooy nan la ñuy bindee ak nan la ñuy waxee bés yi ak weer yi ci anglais français wolof tey suñu jàng de sukkandiku ci nan la ñuy bindee date yi ci anglais. There are several ways to write the date in English. As you may know, in Senegal we used to learn British English into junior high schools and universities. Comme ni ngeen ko xamee bari na ay fànn yoo xam ne mën nañu ko jëfandikoo pour bind date. Fii ci Sénégal ñun dañu tàmm di jàng li ñuy wax moom mooy anglais britannique moom la ñuy jàngale ci collège yi lycée yi ak daara yu kawe yi. So we are going to give you the most common ways that people use in order to write the date. Donc dañ leen di jox fànn yi nga xam ne moom moo gën a moom la nit ñi di gën a jëfandikoo pour bind date. So we are just going to start by the British English. Donc dañuy commencer li nga xam ne moom mooy anglais britannique mooy bi nga xam ne moom la ñuy jànge donc moom la ñuy jàngale fii ci Sénégal. If you want to write the date in British English, you have to write the day at first, the date, the month and the year. Tey boo bëggee bind date bi ci anglais britannique li nga njëkk a bind mooy bés bi nga bind date bi bind weer wi soog cee teg at mi. Example, Friday. Today is Friday, 25th of December 2020, ajjuma 25 décembre 2020. So if you want to write the date in British English, in American English, donc tey boo bëggee bind date bi ci anglais américain, what you have to do at first is to write what we call the day and the month, the date and the year. Donc bés bi ngay njëkk a bind weer wi bind date bi soog a bind année bi. Example, today is Friday, December 25th, 2020. Donc tey ñu ngi ci le 25 ajuma 25 décembre 2020. Thank you very much for watching this class. Don't forget to subscribe on our YouTube channel and our Instagram page in order to get all classes. Give you rendezvous next time. Goodbye.